sécurité dans nos locaux. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه النجوم الهادين ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين mbokki téléspectateur télévision Futurs Médias yéen ñu topp ba léegi tabarakallahu ci tabarakallahu liggéey bu rëy bi nga xam ne télévision bi mi ngi koy liggéey jëmale ko ci njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Ridal Maliki góor googu nga xam ni mooy borom parasolu sunna bi yàgg noo koo wax bu ñu xamee gàmmu wala gàmmu siiw wala gàmmu àgg ci benn envergure bi ci déenu Afrique yëpp rawatina der bu nit ku ñuul kenn rek lañ koy sante muy maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Ridal Maliki góor gi wanewul boppam dafa jël rek yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni bu ngeen nee ko jàkk seen àdduna jàkk seen alaxira daal di rafet tabarakallahu tey ñuy waxtaane kenn ci sa tamit waaye nag am na particularité ndax turandoom la mooy Serigne Pape Malick Sy Cheikh El Hadji Malick Sy ibnu Cheikh Seydi Aboubacar doomu Serigne Babacar Sy caatam bi radiyallahu taala anhuma ki nga xam ne tabarakallahu boo koy jeex ci réew mi ñi ko miin sopp ko bari na borom élégance ba borom éloquence ba borom pertinence ba radiyallahu anhu yàlla yàlla def mu nekk ca barzaq yonent bi maa nabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin imam Khalifa Ndiir bi ñëpp xam taalibeem soppeem doomam mu ànd ak góor gi ci mission yu yaatu ci àdduna moom la ñuy jox ginnaaw bu ñu nuyoo xalifa général di Tijaan nag moom la ñuy jiital moom la ñuy mujjee Serigne Babacar Sy Mansour yàlla ko fi yàlla bàyyi ak rakam Seydi El Hadji Malick Dabakh waaye njabootu Seydi El Hadji Malick gépp ñu ngi leen nuyu ci gàttal ñu jox imam Khalifa Ndiir laaj ko kan mooy Serigne Pape Malick Sy bi nga xam ne àdduna kenn doyulul ci moom imam Khalifa Ndiir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeel ci gàmmu gi di jiital ci ndokkeel bi xalifa général la Tijaan nga xamante ni tey moo taxawee liggéeyu Seydi El Hadji Malick bi yëpp ak njaboot yi nga xamante ni moom la ko àndal di ay rakam radiyallahu taala anhu di leen ñaanal yàlla may leen wér ak sago li yéene ci xadara bi yéene ko liggéeyal seen maam jaaree ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla àggali ko Cheikh Ahmad yaa ngi laaj bu xaw a doy waar muy Serigne Pape Malick Sy nit la koo xam ni damay wax ni boo doon jàng ak taalu bi ci xadaratul malikiya mën nga ko jànge ci moom ndax li njaboot gi yi am ci seen kilifa bu amul léppit am na lu jigéen ni ki ñoom waaye doo ko yëg ci moom ndax yar ba ak nangu gi nga xamante ne moom la nangu ak topp gi nga xamante ne moom la topp ay kilifaam wàcc Serigne Babacar Sy nangu sédde gi mu ko sédde Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu topp ci ndigalam ba kenn réeréwul ci àdduna ni moom musta juyoo ak Serigne Cheikh lu tolloog tarfatul ayni Serigne Cheikh jóge fi li mu joxoñ ci Maulana Abdul Aziz Al Amin mu toog ci suufu kippaaram toog ci suufam nangul ko lancé ci kanamu taalibe yëpp xam ni moom la Serigne Cheikh ne kat waajaa ngi nii topp leen ci ginnaaw mu topp ci ginnaaw mu jóge fa ba fa Al Amin jógee mu topp ci magam ji di Seydi Mouhamadinil Serigne Babacar Sy Mansour jëkk a taxaw nag jaayante ak moom ni ko antel xalifa muy rëy wekki taalibe yëpp seen seen daraja wekk ko ki nga xamante ne tey moom la yàlla teg ci xadra bi bu mel noonu nag boo ko amee kon kooku jàngal na njaboot gi nan la ñuy nekkee ak taalibe kon taalibe moom kenn du ko werante moo taxit li mu am yëpp moo am ko nit ñi ku ko gis dootoo am ci moom sago ndax boo nangulee sa kilifa cofeel bi yëpp ci yow lay royaat mu mel ni di nit koo xamante ne musoo gis Seydi Pape Malick Sy yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem ci kanamam loo xamante ne da nga mën a wax ni sëriñ bi tey nii ma ko xame woon ak ni ma ko xame du benn lu ko metti dafa bokk ci wal kaasiminal xays doo ko yëg ci xar-xanamam lu la nga daan miin ci kanam muy basaasatul wëcc boobu moom ngay continuer di mën ci moom bi ci desit nag mu dellu ci bayit bi nga xam ne moom la Serigne Babacar Sy waxoon
Cheikh Ahmad Tijaani ni ko fa hayyinun layyinun xalqan wa fi xuluqin lahu mahabbatu sidqin fi mu ayyaahu man damay wax ni bu ma gisee sëriñ Pape Malick foofu laa koy mokkale waaw fa hayyinun layyinun xeebul kenn xàmmewul kii ci tarixa bi la bokk xàmmewul kii ci kër gi la bokk xàmmewul kii njabootu yonent bi la xamul kii njabootu Isa ibn Maryam ku mu ci dajal rek na muy jëflanteeg njabootu yonent bi noonu lay jëflanteeg moom ndax xàmmeem goo xamante ne moom la xàmme moo tax cofeelam amul woon ci ni waa kër gee ko sopp waaye amul woon ci ni jullit yee ko sopp waaye amul woon ci ni waa tarixa bee ko sopp ñëpp ñoo àndoon topp ci sëriñ Pape Malick si cofeel googu kon yàlla jox na ko fa hayyinun layyinun xalqan wa fi xuluqin bu solo ba génn boo ko xoolee da nga naan kii de xanaa du maarab waaye ca waxin wa ak yar bi moo lay daaneel loolu nag dafay delloo ci la Zeynul Abidin waxoon ba ko yahud ba di seetaan ba ci yàgg mu ni ko sa bax la bu rëy bii nga war bu rafet bii nga yore ak sa manto bu rëy bii nga sol xam nga ni yow day boo doon njabootu yonent bi doo mel ni nga mel mu ne ko boo xamoon li ma yàlla sédde ëllëg di nga xam ne kon li ma sol ay sagar la loola sëñ Pape Malick dafa jëfandikoo woon ci jàngal nit ñi àdduna wax ni xamal nit ñi kat nit ki wala xat karam naa bani aadama bi yàlla def ci moom ba def ci moom fonkeel ba benn nit yàlla bu mag wax ni bu nit ñi meloon nan war a mel ci ni leen yàlla teg ci wala xat karam naa bani aadama mbubb mi ñuy sol rus naa ràpp ci seen biir yaram ndax teral gi leen yàlla teral moom loola amoon na ci dégg-dégg ba foo ko gis xeeme ma mel ni moom jikkoom nag waxooloo leen naa si usnan fa laa koy delloo kenn musta dégg ci moom lu ñaaw sëñ Pape Malick kenn musta dégg ci moom lu ñaaw koo wax rek danaa la ak a rafet waxin wax yëpp nag daf koy delloo ci benn falsafa Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ne tey àdduna bi yëpp damay wax ni bu fekkoonte ne dégg nañ ko kenn ku ci nekk ci sa néeg ngay toog jàng la ngay jàng du jar sax ngay dem fenn ndax li ci téere yi moom la traduire ci wolof waxin ko ci biir nit ñi mu dëppook jamono boo xamante ni nu jamono wëndeelu ànd ak moom nga jëli mën a wax ba nga mën a jëli wax ba àndaat ak moom kon sëñ Pape Malick tey du nit koo xamante ne di nga wax ni kat ci xanaa du njabootu Babacar Sy représenté na njabootu Babacar Sy ci façon bu nekk waaye représenté na ni nangul na ay kilifaam muy Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy waaye représenté na ni nangul na kilifaam Maolana Abdoul Aziz représenté ne nangul na Seydi Babacar Sy Mansour ayyadahu Allahu wa nasara lancé ko ni kat mooy sunu xalifa kër di xalifa Seydi El Hadji Malick jàppale ko ci liggéey bi nag taxawu ko yi mu ci war a def yëpp mu taxawu kon bu ko defee dañuy bañ guddal ndax waxtu wi moo na ko mayul maam Cheikh ñu ngi lay dellu di la ziyaara ak groupe bi nga àndal yëpp di ziyaara groupe Futurs Médias di leen ñaanal yàlla di ñaan itam njaboot yi mu fi bàyyi muy soxna Safiya ak soxna Fatima ak seen waajur bu jigéen yàlla taxawu leen ak ñi mu ko seqal ñëpp ci njaboot gi yàlla defal nu gàmmu jàmm defal ko xalifa bi defal ko julli di fi mashariq al ardi wa magharibaha barakallahu fikum góor gaa gi noonu Serigne Pape Malick Sy radiyallahu anhu tabarakallahu yàlla ñu koy yàlla fayal bu cérémonie officielle gàmmu Tiwaawan masana jot wala ziyaar général masana jot wala événement kër gi taxaw ba ci église chrétienne bi imam Khalifa Ndiir wax nga ko léegi Serigne Pape Malick bu addoore nga xam ni kii mooy synthèse philosophie Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sama turandoo waaye moo déggaloon magam ja xalifa général bu baax bi kii l'islam bi di jooy ba léegi sëñ Abdoul Aziz Al Amin la zala fi himayati al aziz matin imam Khalifa Ndiir Serigne Pape Malick la ñuy waxtaane de ndaw ñi mën nañoo jàng ci moom waaye tabarakallahu ñu nuy bu baax di ziar ndeyu daara ji mooy kan soxna maam Baas tabarakallahu di ko ziar di ko nuyu di jaar ci moom nuyu njaboot gi soxna Fatimatu Sy soxna Safiyatu Sy seen baay jàmbaar la woon waaye tabarakallahu Serigne Babacar Cissé ñu gën koo miné ci Pape Cissé mu soxna umul xëyri borom waañ wi moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar ndax ku tudd Serigne Pape Malick tudd ko Mot Sarr àndandoom yaa ngi noonu wéttalam yaa ngi noonu waaye rawatina nag Ousmane Lo directeur général bu Aïdou Transit foo ma sa gis Serigne Pape Malick bi gis ko ak moom en bon compagnonnage ñuy nuyu nag ñaari soppeem yi nga xam ni réew mi xam nañu seen diggante ak moom muy Alhaji Abdoulaye Dia directeur général bu Sénico waaye mu daan ànd ak ki nga xam ne mooy buntam ci Serigne Pape Malick di Alhaji Moustapha Ndiaye mbokk jullit yi ñuy ndokkeel bu baax ki nga xam ni
bu ñu jëlee thème gàmmu Tivaouane ren teg ko ci loxo COSCAS teg ko ci loxo commission culturelle et scientifique mooy le président national COSCAS Mame Ousmane Samb jërëjëf ci taxawaay bi ci liggéey bi jërëjëf ci mission bi yéen COSCAS jërë ngeen jëf ci organisation ci gàmmu Tivaouane 2023 bi nga xam ne thème bi hadi rasul nu wajjihu al ajilal ci ngëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom ju rafet ak ci njubam ci lañ war a orienté génération yëpp moo tax Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour joxe ndigal daaw wa quulu linnaasi husnan ren bi hadi rasul nu wajjihu al ajyal télévision Futurs Médias ànd ak yéen à travers le monde di wane ay reportage di wane ay plateau di ànd ak yéen incha allahu taala di leen bëggal ci maam Seydi El Hadji Malick borom parasolu sunna bi doomam yu baax yi sëtam yu baax yi ba ci tey Serigne Pape Malick Sy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh